waxlen Omar Fall Seigneur Ndiaye ci dem defé ka sa kay ku bay fall ci ngi mutu wi bay fall sa loxo ci ko way ci ko ñu ku wi bay fall sa loxo ci ko way bay fall yebbu ali wa gas ali gas gas may sa bi nga ku ma fall wow wow Cheikh Ibrahim Fall mo ñu bolé farakati kero ci ñar dé fall wi bay fall sa loxo ci ko way loxo ko borom doxoram ma ngi wi ko wali ki jappu jepp ngi da jepp gi da borom touba jaar rek ku bay fa du ko ni ko tu ma mi sir cheko digal fal ma mi sir fal bay bro fal ali bay bay fa ba gi nonu ali tu bay fal ma ma sam jaay lay namo borom digal nyaay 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 ana bay fali wow wow nyaay nyaay bay na du bay na lo moy si nyaay sama mak la kay ay ma way lo nyaay ci Salut Kotana Ali Fali Wala Yay Fali Bay Fali Jahilin Salut Yay Fali Jahilin Abdugum Dugum Chibir Jind Kurbo Khoy Dumb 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 Sera Fal Chikol Lada Dacha Khajul ko ci rafal jara wak modou dou salut ci ko ko ba fomu wak yo bal xiyam ku fa lak takala ko ba na ko ma ñon ci xar du bi ata tu le de yori jor la ilaha illallah ka du ko ci bakki ko jor ci ali wu fay jor ay di way ci rafal ci ci ku fal ma ci rafal ba ku ndo omar tigila Salut, beaucoup de intérusos. C'est Aïda le Détroy. Bye, Falga Nyarion. T'es quel forum qui est de Wai? Salut, forum qui est